أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dellu di yeesal suñu yaakaar ak suñu pas-pasu taalibe ci Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko moo mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñoom la bokkal dendu Sénégal di leen ñaanal sama borom kàttanal leen ba yéene ji ñu am ci dendu lislaam ñu defe ko nañ ko bëggee te suñ borom defal ñu tawfiix ñu ànd ak ñoom liggéey boobu xanaa di jéggulu rekk ak di dawal ngànt ci di yëkkati suñu kàddu waaye ci jàmm ak jàmmi it suñu nekkuwaay ci kaw suuf mu di suñu dëkkuwaay di réew mi di Sénégal ndax kenn umpulewut ne réew mi toll na ci bunt boo xam ne egg na ci lañ daan wax ca bu jëkk guuta muy xiiroo bi ak ŋaayoo bi ak xëccoo bi egg na foo xam ne mel na ne laaj na taxaw wax xëy na lii ñuy def nii sax du suñu manin baaxoowuñu di ko def mën nañ ne tey lañ ko jëkk a def waaye tamit li sabab def gi mooy dañu jàpp na rek jant bu fenk boo xam ne wax mooy defar booy bi jant ko ci noppi yàq nga te fa suñu yéenee bokk ci ñi yàq dañoo fas yéene ala kulli xaal di bokk ci ñuy defar abadan ilaa yawmi diin ba tax na bu la yàlla nattoo ci joxoñ boobu ñuy wax kilifa ak noo ko mënti doone danga amee responsabilité bu yoo xam ne yal na la yàlla dimbalee nga teel koo xam ndax li ëpp ci liy defar da caa nekk waaye lu gaaw lool tamit ci yàq daf caa nekk masalan lu mel ne que tey jii nga xam ne réew mi toll na ci foo xam ne soxla woon nañu képp koo xam ne kilifa nga ci noo ko doone ci réew mi fii réew mi toll nga yëkkati sa kàddu ci anam ba nga ko war a yëkkatee wax ak ña nga war a waxal ca na nga war a waxee ak ñoom wala boog ca na nga mën a waxee ak ñoom ah ñi ñuy waxal nag duñu ay junne duñu ay malaayika ay doomu aadama lañu du ñàkkit ñenn ci ñi nga xam ne yàlla nattoo na leen kilifa seen kàddu di defar wala boog seen kàddu mën a defar du ñàkk am na ñu ñu waxal waaye li tax ma ne ñi ñuy waxal duñu ay jinne duñu ay malaayika ñooñu dafa am fu leen suñu boroom tënk nga xam ne bu dee malaayika moom dangay xam ne la tax ñu bind ko rek ca lay nekk diirub li mu war a dund waaye bu dee meneen bindaaf nag mën naa am ci seen biir ñoo xam ne dañuy wàcc yoon wi nga xam ne moo tax ñu bind leen looloo tax ma ne kon duñu ay malaayika ay doomu aadama rek lañu ndax jinne sax am na ci ñoo xam ne dañuy jëfandikoo ndigal ba tax na kon manees naa nangul ngant it ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ leen di wooyee te ñuy wax saa su ne muy jariñ ah ñàkkul ne benn dafa mën a am muy ñàkk yëkk te awma njortu ci ne loolooy li am jamono ji xëy na kon leneen les di mën a njort mooy ndax kon ñi ñuy war a waxal tey wax ak ñoom saa su ne liñ leen di wax dañ koo jëfewul maanaam dañ koo nanguwul waaye lu ci mën di am ñu xam ne ñoom ñoo ñuy yilif ak ñun ñi ñu yilif ñun ñëpp ay doomu aadama lañu fa yàlla kilifteef gi dafa am lu ko sabab li ko sabab nag bu dee responsabilité wala muy ndénkaan dara weesuwu ca bu xat naree damm te nga yëg lu jiitu dammuk xat nga jóg taxaw balaa xata damm te mooy fii jamono toll moo tax ñuy ñaan ci képp ku ko yàlla man loo jamono egg na foo xam ne
kilifa gum manti doon ak noo manti doone kilifa ci suñum réew ñi ngi dagaan di sàkko di yalwaan yëkkati seeni kàddu jëme ko ci seen njaboot ndax lii ñuy seen kët xamuñu bu egsee fu muy jëm ak ñun ak fu muy yam ak ñun te am na njortu ci ne bu jógee la cay xew mu néew mu bare du doon ngëneel ci njaboot gi ba tax na kon li ñuy wax artu ci ay waxtoom lañu taxaw balaa ñuy egg ci waxtu yi àtte waxuñoog nag xëy na koo xam ne des di wax ne suñu kilifa la muy lu mel ne kilifay diine yi adressé wuñu leen message directement ndax xam nañu ne am na fu ñu war a waxeek ñoom am na fu ñu mën a waxeek ñoom waaye ndax foofee position ba ñoo nga ca léeg-léeg nit ki sori la sori nga jot ci moom dootu la yomb léeg-léeg nit ki jege la te am ay wuntu yes koy jaare yoo nga xam ne xëy na nga jaar ci ñoom la nga bëgg mu egg ci ñoom egg mën naa bañ a jàppandi waaye lu mu ci manti doon kon ñoo ngi dagaan te yalwaan tey sàkku ñi nga xam ne xëy na ñoom am nañ possibilité ci jamono jii ñuy wax ak yéen nekk xëy na ci wetu kilifa yi wala mën a waaxu jote ci ñoom jox leen information wu li xew ci réew mi ak fi réew mi tollu ngalla ñi ngi leen di dagaan tey sàkku ñu egge kilifa yi diine yi fi nga xam ne fi la réew mi tollu ngir ñu yëkkati seen baat addu balaa ñuy tabbi ci jantub artu li tax kàddu yooyu yi war nag manes na caa topp bi ñaar ku jàng alquran boo demee ci suuratul baqara lu jiitu suñu boroom di wàccee suñu maam aadama ak suñu maam hawa ci kaw suuf ca waxante ba nga xam ne amoon na ca digganteem ak ña mu joxoon ña mu yëgaloon information boobu am na ci ñenn ñu ko laajoon ne ko ndax dangay wàccee ñii ci kaw déndu suuf ñu ne fa di xëccoo ay moomeel ak di nanguwante alal ak di tuurante ay deret boo demee ci suuratu baqara mooy aaya bu leer nañ ñi da ko fekk beneen ba ca topp moo di ne njaboot gi nga xam ne ñoo ne ci suuf te toll ci jant boo xam ne xëccoo am na ci seen biir ba ñuy bëgg yéeg ci waar woo nga xam ne tuurantey deret mën na caa am njaboot googu dafa amul kenn ci ñoom koo xam ne duñu seeni njaboot ni ngeen yilife kañ cey tudde kilifa noonu ngeen yilife kañ cey tudde weneen tur moo xam surga wala al toppe mbaa leneen lu mu manti doon bu ci loro amee ku ci manti loro yi ngeen xam ne yéen lañuy wëlbatiku di leen ko jaale bu ci loree amee ak ku manti lore na ngeen xam ne kookee ci seen njaboot la kon dafa amul benn responsabilité boo xam ne génn na leen ci wala wàcc na leen ci ñun nag dañoo amul fudul Sénégal amuñu ñaari màndarga ci àdduna mooy li ñuy wax nationalité te bëgguñu ko wutuñu ko it nag ci meneenum réew amuñu it foo xam ne tey jii suñu réew moomu di Sénégal bu doon tàkk des fay daw jëm ñun Sénégal rek lañu am te suñu lépp Sénégal la li ñuy tudde mu di ay waajur amuñu ko fudul Sénégal te bëgguñu ko it feneen li ñuy yàlla baaxe mu di ay njaboot it amuñu ko Sénégal bëgguñu ko it feneen li ñu yàlla baaxe mu di ay moomeel ci déndu àdduna it amuñu ci lu nekk feneen fudul Sénégal kon ñun suñu ay intérêt ci àdduna Sénégal la nekk kon amuñu lu dul Sénégal moo tax bu ñu gisee ay jéego di wéy te jëm foo xam ne bu fa eggee réccu mën naa am moo tax ñu yëkkati suñu kàddu ne dinañu alerter dinañu it ñaan njekk ñi nga xam ne warees na leen a ñaan njekk nga lawaay ñu yëkkati seen kàddu wax ci tolluwaayu jamono ndax njaboot kat su fekkee ka cay mag ak ka cay ndaw ka cay jiitoo ka cay toppe ñépp sa njaboot lañu bu ñu dëgmalee yoonu réer
sa warteef mooy nga addu balaa ñu ca yéeg ndax yoon woo xam ne ku ca jaar da ngay tàbbi réer moom ku réer mën naa gindikoo ji ci fu ne waaye tamit mën naa gindikoo ci nu ne ba tax na jamono ji ñu toll jamono la joo xam ne wax mooy defar jant bu fenk nag te nga xam ne wax a cay defar ku am gémmiñ am kàddu mën a wax sa kàddu war a mën a defar boo noppee na nga xam ne yaa ngay yàq te yàq nag amul njariñ ci àdduna te defe naa ku ñuy woowee kilifa woowe wuñu la kilifa ngir yaa war a ànd ak ñi yàq wala ngir yaa war a jiite ñi yàq njaboot it nag boo ko amee lu ñu néew jub ga moom faaw mu rawante bu ñëpp jubee it waaye tamit lu ñu bari la cay dëng nu mu man di toll bu mu tax ñu jël leen sànni wala ñu tànqam lu leen na nga xam ne ci sa njaboot lañ kon réewum Sénégal moo toll foo xam ne soxla na ku am kàddu te war a mën a àddu boo àddoo ñu déglu la déggal la fii ñu toll réew mi soxla nañu àddu ngalawaay ñi ngi leen di dagaan di leen taataan di leen xaaraan di leen yalwaan yéen suñu kilifa yi ngeen àddu ci fii nga xam ne fii la jamono toll ndax jamono soxla na ko àddu gi fii nag ndama ngi ci waaye ñàkk àddu gi ci fii jamono toll nañoo xam ne gàccaa nga ca te nag bu ñun àndoon ak yéen ci yoon day di dox ba seen gàcce goo xam ne tàbbi ca munta ñàkk ñun danañu wut pexem jéem leen koo teggil su fekkee tàbbi ca munta ñàkk ñun ñu tàbbi ca tàbbil leen ca waaye yéen ngeen bañ caa tàbbi ndax dañu jàpp ne woowu yoon du seenu yoon waaye tamit luy suuxat moomu mbir du seen rôle waaye bu ñu ko gisee ñun tim te it am yaakaar ci ne am nañ ca lot waaye tamit am rafet njott ci ne am ngeen ca pexe ah danañ leen àddul ne leen kët mbir a nga ne moo xam ne egg ca gàcca la kon ñoo ngi dagaan di xaaraan di wayaan tey yalwaan ngeen yëkkati seen kàddu mu jëm ci réew mi soññiwaat ñu ngir ñu tegewaat ci yoon wi nga xam ne moo gën ci ñun gën ci réew mi gën ci yéen waaye tamit gën ci seen njaboot loolu daal moo doonoon sababu ñu ne danañ def lu mu gàtt as vidéo soo xam ne des na ko tasaare ah ku mu tàbbi ci sa yëgët nga rafetlu ci benn baat ñu ànd rek sante ko yàlla borom bi tabaaraka wa taala waaye ku mu tàbbi ci say gët nga am dara loo ci gis loo xam ne rëcc la nga jéggal ñu ko rek te xam ne lu baax lu jot lu rafet luñ mën a dégg luy defar mooy yéene ju ñu amoon ba tax ñu yëkkati yooyu kàddu yàlla nañu ko yàlla nangul waaye tamit yombalal ñu ko waaye tamit def ko muy loo xam ne day sax ci suñum réew ak yeneeni réew yi nga xam ne ay jullit nga fay dund te it def ko ci bépp barab boo nga xam ne doomu aadama nga fay dund ci kaw suuf mu daj kàpp suuf ba lii diw ay moom suñu borom def ko muy suñu kumpa yàlla buñ ko xam kon lii moo waraloon ñu ne mu gàtt mu bari des na yëkkati suñuy kàddu dagaan yalwaan ci suñu kilifa yi ngalawaay ñu yëkkati seen kàddu ci tolluwaayu réew mi ndax réew mi soxla na ko seen mbokkum taalibe Sidi Mbacké moo doon addu ci kàddu gi tey jéggulu ci lépp loo xam ne rëcc la di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf